الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين على تنت سبحانه أتمنى جاتك تنت لأفهم البيم مالي بس الله رسولنا نكتا محمد عبد الله جنة أنا لتاني أنا لتين بالي أنا مما بلا تأسيم فانوما وجنين يوم القيامة ما بلا البيت مسكي جنين كيبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمو من تاب مبالتي جمالوم أورار من يمو كندول سبين ككتشا كودا ميالم قد دندين نبي مولا ولكن أستاذ منو دي يمدن وكيلي كفو منو يمدن وكيلي بالتين فلم بالجيزة مومو لو تيفي لما علي البيك الجنة موجي من تابع مبالم مع شيخ موسى جل صدفنا سلوط أميرا البيك أموالي مو من تابع دولك لكن إن شاء الله مما يكون ديلالا أستيام سروا كاملا ولا دالا ميعلم كو بولك كنا فهم كو تمندو دول بجا ميعلم كو يسروا كاملا مي دعونا جي راجي كولي أي كم فلو البيفو أسبتيا دول فنا ميعلم كو بسيدين كونو yalo mene kakacha mislimi ya mengu ala tino mnyinete hani ibe siri nje imamo ikamimbo ikabarko sotu minkaji barko minkaji ete pananka sotu wala nanyi mbensifa atelefisi ato bengu lbi bengu miyalo mko ala lekafo kila lekafo sallallahu alayhi wa sallam mislimi ya tino lekafo Kutu al-tul, minkita sababu tinga benjan, alaba ama ala al-jo, yonye maala. Minilota al-fefanan, alama ala fanayu al-jo, yonye maala. Na alal, mabelal, anindaru salam na timo, yata kamera lalti, ikafutan ni mokote malma, alama ala innal bejo, yonye maala. Inata walada tombo miyana mka kumata, musula lodu la miskini hapa. Musula, alman tardela, alnenete tardela, kumu kilimi hapa ntardela. Imusula man tardela, iman lega. Musula kumata bada. Musula. Ala lodula muslimia lod ni muslimia keta bunga ni alon ka lota apentota apembenta musol ye kuloso toje muslimia la janya ni dunia keta musol ye kuloso toje Karena musul tak kalah mutako, alman tu koma, bari, alse tu koma, nal tu tak koma muslimnya. Bimana muslimnya nempel tinjalan kuasa, cika, kalbunya
al daso sa dulado naman kanyang dilo. Ila buo niya ay tu, ibulo. Nimon malong etea kalamuta kumbe buo niya rin ne andu isetu buo niya la abetara la nindino. Oto bi nta bepo nola balin setu mundin di minka tendiko muso mantuko aman tuko alkana song alia tuko ando wallahi me kallal nal bulata tubab wala mirono nal bulata westerna karandirola almanna alladino jubi ay munya alla ta westerna mirola albedo yala dunia alia doya la kero ala maliam tankao minga molje ke bulo citan ni koy tolle muso bunya women's right iko muso la right na funti ngalo mano kanaje piko go be tambila muso be koma ko nyoba fela ke wolbe moto nyaga e muso e koma ke obe nyato nettai babala akoso be finding sama to be finding la ko bebe ke ko bari muso jibe aya fayda na na tara aba amale baba fayla koma muso mo ba amale muso mo bari musulet muso mo bingilet muso mo anjilet muso atele mo kewola partnati kewola pat to alman to koma alman do ya alchikatale andum alie do ko bale ke mesnia kila alayhi salatu wassalam jumala ya fasa muso khadija albe mu khadija lati khadija khadija atelle lota kila fi sallallahu alayhi wasallam lumu minna kila alayhi salatu wassalam ala lum polo ay jibril je kajara jara jumale ta sondo mo ten kundino ke wantende muso ila ka ba kon silata sallallahu alaihi wasallam hay dinu be diamo nal diamo da me wulla la yesi ya le dia ali de kan dia ni diamo da me ma ko lo ko no dilela sandangan de te ke muhadarla Kila alayhi salatu wassalam Khadija ya sondo motel ko mo kundinne min yan nanyin letter ba ci kala ko wusundo motel kundi ka hanin ila ko silan ta khashitu ala nafsi aka ko kala la yukhzika Allah abada aka in sila tam fanna ka ko hani ala tete malumi atedo ya muna na yo fo ay daji ga kendo min je kila sallallahu alaihi wasallam muti wo daji ko so dola ala ye do ya e malu wala na kay kala muk ite mo mole tinya lan ko ta so ido rahim ikabadi ya choko haji tiyo ni ko loila hajo ani ala te malu aljanji be otomdol be se ke badia chokila tinkana ke badia kuntula me nga pare ni moje mi an koy hajo soto ando isa ma koy no afasa daji ka kende ba indaji ka fulol khadija wala je kila bala sallallahu alaihi wasallam akay ko mamira ala se doya aya sondo mo tempo
utumo muslim ya la bum ay ala bolo bolo be wuli ka utum musul fana mu molle tin ya la ko bolo bolo muslim ya la bolo kol kono ibe molle kono mi dul ya wuli utumo kila min khadija sallallahu alaihi wasallam khadija la ya bolo mutaka ko ngata fandiya wala patu ne naufal ay mol ma koy tuman ba sa fonye mune be ke ika mune je kira ani hisalatu salam ala mune mu jibril num polo ayaj ka ngata mfandiya o man ke fasaro ti ba fasar ba ola na to muso na pare ali ni simpal noma al se bunya ko khadija bunya tanya bani kirin ta da geda no la muso de ni nyami no wala ayeke imra'atu lut lut la muso de ni nyami isi do ya ko won do ya tanya bani mi ya khadija la simfa noma na aisha la simfa maryam na simfa isi chika bulute si la mi bedani bawe chika ta besan mote non di non ama ale nanyol mako itata waraka noma khadija ako waraka te ko ila mai in kamim isela londo fonyeje waraka ako kila ko yabna ahi sallallahu alaihi wasallam madha tara ikam ne je anata kibaraka minje akai ko hada namus alladhi kana yanzilu ala musa alayhi salatu wasalam akai ko yafo nyami nabe wonyama wale mu fenti minka jinu nabila musa ka akaiko wa inni la arju an takuna nabiyya hadhihi al umma ndenga jiki ko itebe kala yimman tola an nabiy umma wa laqad nawfal ay lundu li sub kitabu allah yalon ko isabanta wa tawra an inji wala dana anata lonko ya rafanyinne mufenti nyalon ko kajinu musa kan andum abe jikirin ko kila alayhi salatu wassalam muhammad ibn abdullah abe kelani manjola anabi mu musala tabina jumala lota kila fi sallallahu alaihi wasallam utuma amalon ko atamu kila muso uton nanyol alman tabde ko ni min lafta tabde ni min lafta tabde da don silam ya lo mote wo tambindi no mote wo tambindi no mote wa tambe dino ukamala alman tarde kabrim mislimiya na tarabumole mulul ya lasimento ni mbanko nyami musol bije bari hani sai al tetara noje 100% amange 10% amange 90% bari 100% al kana to ko al hamo soto al ya ladino lo wallahi alchajika alchapunya bari min yaila dino tuji ibuke la dino kara ibuka kis kis ibura ta dunia noma ise doya sikati mofolo min dan kene atakila maanihi salatu salam uso uso ngaje يا دم من الإمام الطبراني عيانات على كتابه عيلا من ينبات على سالمكم مسلما تكوما كلا صلى الله عليه وسلم أي سلو دتي تننولا ما سينك أي سلو دتي تننولا أسلت تننولا وتننولا جنن تلو ببولا
Khadijah Panansari. Usomu talato Ali Salbi. Jumale sahaban miro ke Musa. Ilahi salli Panansari sallallahu alaihi wasallam. Jannin tilo kabai Aisyah al-Ansari salli wala fitiru. Anin kilafah sallallahu alaihi wasallam. Wayatan niko isaba mbata dino. So musul salong ko idun panang dabi ji. Kila alihi salatu wassalam ayafat. Aku an misa syafai purnijal. Musul walemu kewalla padnata. Kekilin tije ni setano musul koma. Abada. Nabi umulbe musul le katare koma. Kwa liya mwai Khadijah. Khadijah radiyallahu anha. Ay kila sallallahu alaihi wasallam fasa nyami. Ay dino fasa. Kila alihi salatu wassalam santa tenanumu. Jannin tilo bebuela. Khadijah panan santama asalta. Radiyallahu anha. Utuwe atan niko musulman tuko. Anata kila sallallahu alaihi wasallam fasa ala nafulo. Walatinna anata hadithu tu. Kila alaihi salatu wassalam aman yina no Aish Khadija. Aman yina no. Yenimfo sallallahu alaihi wasallam na ya be mo fanu fasa Khadija la kude bon to mo Khadija man tara balori ne afata amen akamu ne ke wo kude la akamu wo le ne asafa ko tanin di Khadija tere la bolun do Aisha to mo kile aya muta ko idan man yina no mo ke bala mi anon ka afata. Bari yinin karo moment muna tinna kila alayhi salatu wassalam ahakilo gatu Khadija mala watu wat abuka yina ay doko min kemistin ya fa ay dino fasa ay kila sallallahu alaihi wasallam fasa walakin ala farin kola kila sallallahu alaihi wasallam adabemo fa akana Khadija la kudie bondika ki aterilla ka chok radiyallahu anhu. Kata musul alman tu koma. Kau ngafanya ni pun ni min lakta tu lakko. Minkan sununa. Dulu ka funjal kan. Ika atanda lakko. Ndul leng alkanu katem. Bukan sunu ba. Baina ma ilak temuna lak. Kayus. Manam fali wakalamata. Ninghi man raid be musolla nyanjo musolla hako abe ken semolem be ibela firi ila nyin kala ya funtindi isunjo funtindi yebalo funtindi itaje to se enjoy ye di dia su be bala inde be ke ye fen su to modun ye si anya tile mola isaje asala mi dia su tono. Ilah tanyinna bari wallahi nan man sonyin kuma kangola buleno mai bajela ila la bango bekele nyaani mislimia atele albunya mislimia atele alchika mislimia atele horma fano duma atul musul al sakala mutawanya yena musudol yala go fana istimi ala lo am fo ko wale mu asma bintu habiba asma ngame ayo to mo le kodi Asma
Abu Bakar Siddiq dimusuhkan. Kisiatan mereka misalul dia. Nabi ngaduta. Kureishin kun ikudi balan nyongko mekeme omange kodi dindira. Nimbi yekila nati sallallahu alaihi wasallam abe baluri wala ya kungo kuntu ya nati yinne be. Yinne be. Ikamamu beru kunkol ibe mabuli wulu kono purka maka sawu kata Madina. Jumale kadomoro sambe muso. Amiral kamwe. Jumale kajio sambe muso. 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 Aljanji. Ikolundo Abu Jahl. Ana la tanyul Quraish kafirun ibe kidila inata Abu Bakar la suwakon ay asma ki asma binti Abu Bakar wa funtita akai pale anin kidata tabintu eja mi minna ko mala Aku Abu Jahl ya tulubum bala tulut tajalat. Memanda munatinna ayin koli asoko islimia kitel. Ka islimia pasa kasansa. Aman songko kullo wanya. Kila sallallahu alaihi wasallam ananda tanyo mungkita Abu Bakar ibn Mintole. Ngaya lonko molde la bungol kolai funji. Ay domoro ke ala kala koto abe mabola abe yolela fay futela dinkirat ay domoro ni jiyodi oh wallahi sikati jeko islam o nene te nyina la musoda do tuna ya tuno bu wala to tu to ta jara ke jama mo ke bari musoli gini ko nga fa nyami na tara islimiamu brokol leti alon ko brok folo ari cemento minu ya nyami ka jio soje musolda be je to musol al senin long wallahi akum ma tafaki al jenin kalamuta al jenin kalamuta al fanto ko al mumul leti nyalon ko ala ya al buya usul la ñing kala ñaanam ko di ningol ya ke ñami ala atele ye ñamara andu ni ya ke ay ñu ya mari wala musul ay ya mari wala ay bu ñale aman ka ko ay do ya ala jibe bi do mo fe ala jibe ya si ñani munan na ya si palmani Inya nan karan al kandrin ko jibe ya bonni bandale ba asitale musofa ne ya je ya biti akuma imam do ya de ya hormale aserta akuma ta ba to wala tin ne muso ya mari bala man ke ko gondol ka fanya mi ha ajibe ay muso kenya so bunya domoro min kuma ta bedi ka biti ne be tambole do je atema la domoro biti do bi je ala domoro biti ibe domoro sanna mi tole mi ya biti bala ni nongol la nongo ya be ni la ta mu jo ni la e ka do e ka bo ya ni ma ko ya la student on e ko le bo sa do ali ni nga Lafta mi wala nyano ka serious tay. Aya kala mo da ko ite man serious.
Tapi ikal nenek. Ikal nenek. Billahi wallah. Al-Ustadu Yininka. Nongol malam oleh kapa Ustaz. Alimma kaya Allah ta'ali bodu. Imanlah nilullah dulu dan bedo. Imanlah nilullah. Ini menukar dan bici. Imanlah. Ani minkab dan naiklop amanlah lah. Abana ni dia ni kandrop. Bari amat terus. Aman jiko surah lakot. Aman songko nying asa dingkendo huluai. Bayi nama abe kemal dia di lela. Asa motor saya, mobalo saya. Wad deke. Bari aman lela. Ilata mullum ya'lam kuyye. Pemutai sirio. So kamala. Usol. Alkani lawo mulla. Minu kanyin tanggala ko ha muso amala raih soto islamo ya goya. Ika pointo dul jibe bu ka muso sondi wo kumakawan. Abe wo pointo ko ni safo ha imaja hani ke tala. Iko islamo ay fula le di kewala ay kirin di muso. Kala buka tonyero. على عز وجل يتلارك يتلنجا على من جنك تبارك وتعالى أبوك على جمال توني أبدا نيان جاي فلدي كولا أي كلن دي مسولا كله لبيجي إيالون إمالون كله لبيجي أتلنجا أتلنجا ودو أسماء فله أكيلا فاطمة صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنها أدين فاسا أكترنا كأول كان دي مسلميا كأول كنا إكال سي تلمر يجولولو عائشة بومو كنا أكيد كتشان دي لندولا مسلميا إكال لندو تابو أتلي مشيخوات kewal katanu ikafaye kongkaran saata loke mwoli kila alihi salatu wa salamu kumakam muhaditha faqiha akada hadithi yoti akada mwoli anu ikafo faqiha kule muayi lundu sukai kalamu tarototo bino ala kulli hal minzi tajanga kutilo yemboi musol Ikatu minke mislimi aku nantabano. Abada. Nantabano. Padahal kalamu teko. Musul. Ibatabale ta. Ni mislimi aku. Alajube sede. Kure folu. Ule mu. Mu folu. Mimfata mislimi aku. Wala. Mimfata mislimi aku. Walla min fata islam wala kete sababu ninga koko wala mumoti nyana ko afata mislimia wala musume muso ana ke musufo muso Abu Jahal afanya ni ajau ya aya fanya ni ajawya katambota ka bungal kasembota sombo ka bungal alamsiya yimbe musulia du pour muslimia seta nya pour muslimia seta ay janja to muso islam mo ne tegina la muso itolle anabi yo mon hulu itolle kilal ya mon hulu itolle salihin hulu itolle wali hulu itolle man sete hulu to alalla balaro lo wala mualla kunna ya al sair tale al kunna ya ta al watan al batan kananya wala muslimi ya moto ka kala ka ba
melda kumo solo na dani ngadi koto musala woni ku ni musola tare ko jiya da dun nyami jenni islamo kana muso bada ta de ara pol tapta no ni we siri la banta ba mona ta akoi ko afan kaus ila muso jiji ta ay mona so ko ay muso le so aka ku mo jini ay malu na de wulla o jota yo to wasidula to aka yeman ne albatta tra tajela di sapia mona mona tenna mona wono aka tan malta mona tenna ala muso ayedim muso wulo jumala gonde wodo isa ala ko to wa idan mawudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat isa ni min ka indim muso ayye sare ikennema ibani len kala ay tinu be jumale ke faja ta yoka alquran ko ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira ma bushira bi ya tawara de ma bola la be yeman na la ta yin kam mako ya sewandi minna o jaw ya bata tuliya zaik aka kufula la nyinka ayun sikuhu ala hun am yadussuhu fit turab kufula nga mutaba inna nyin malo ani na nyin doya society kono wala be banko le farala nga payaka inna mukmira furut akamin imma asako ko batu nga muta nga tara malo kono nyin doya dara wala na banko farana din ko sing abe baluri ama ke babe fala abe baluri aya sare ala ko sa ama yahkum ajo ya tebake ke kitinya lo musul ala ha kilo dun nim tubabo danin na banku digol la fami ala ko itata ye tubabo nono susu itata tubabo ye minni iman sun jodi la de ye bi baro le di la ye min go ko no ko he ni na de ka tubabu ya ja ni man dai ni man dai iman to nya fo ye kli bul de fani ala illa na du la tanyi ni man right no ma iben na ado tinya la iben na dino tinya ni man dai jumale be wodi la katan ni ismina mislimia kani ne nyin da be me sengol ala yela hakko di sakantuma liman bi ada madin nyang kumo do ya muta aya soro aman do mon biyar aman jiyo diyala ama bulaita ala la har je nyini ko kongo ya fa ala kam fata wo kan aya fay jahal o be ada madin mola na ko hakko na karla ba ada doye wulo mindi ajita kolomo aye min akabe ta doro ay wulo je anemo be banta ako he minyen soto wole ni wulo soto ajita kotenke aya mindi ala kontanta ala mbarola aya fay aljana ko silan alaikum salam allah mi yo ke silam abe hadama dimala hakona karlanya arabo tatanu ika dim muso mutake ika kende sare kende sare yahudo tatanu ni muso yala adoje yaloni andu yelo man ke fent ala le ya sabe adam la dim musul kan ira ko sallallahu alaihi wasallam katabahu allah ala banati adam musul tabdanu yahudul bulu na law adoje ikanyambal ikabay bungkon
amna te la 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 ran kidi la eta biro ta ta domola bari hani ka ben ibulo ni dem mirama kono ite sonna ci la ñuwale albuña e dolle mo muslimiya muslimiya dum aya dandile ini wo muso se puo pekeno na manke te futu wo ti laram odoro bari na se tara bun kono aye ma yama ibulo la kan aye ibulo le kan al se puo pekeno na manke futu wo ti nyimbo wala nyinkaram Paris wala Bruce itu tabane tamane ke ni muso ke ma bandai kaje kon nafate ke muso e pate nafate tamane ke ika ke ma lande te itu ke la fure jadi e san so bon akam yalla muso fanan landa dala e san so bon akam e ka be balurin de ya ma chokas walana na la talam na ko ya rafa ni mulka min fay be paniala al musola tarikh o karan jannin islam ya islam arabul wal tatano ni muso ke ma banta sai ka nyu saban ne ko ilim boro le kata ni min fulo godata madro na ya ma iba itele ta uso son da muso man to ite mota islamo ji ya ko hey kam ya justa adanu ita e ka dunyo ni alaf tale bang koy man la ya bula bulu ate ya to bon bari to ko bori le nimme saban biro ke dro itele ta ala ma le nan de ma al sayam ba nga lo jam na microphone ok soundi ko do kat ne be tammine na yo soto insha Allah al sayam ba ka jahanna ma jam ba ala ma ale bar ko do ye ba min kum ma ta wala ma jam na lon ko to nya to nya na muslimi ya nyonta na muslimi ya nyonta ala ma ale ne dino tankanye ala ma ale na so man tabe mo la dunia kata yo ma qiyamah alama ale so dunia kera lah anin la kera kera mbari musul alama ale la dino tanpa alama ale alfasa ayal bunya dunia kata yom al qiyama bayam fudani lah dinga nasin diroke ala wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'i. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نجي سنتي الله جل وعلا نجي لجنة النبي صلى الله عليه وسلم غنالو الدنيا نيب باي يمكن دي نيو سوب وقتان كبي واخنا نيو lu am solo lo xamne jigen ñi suñ ko deggul jëfé ko lu bari mo doon baax ci seen dundu adina ak allahata waye dañuy gattal ci ñetti tombu yo xamne oustaz kebu jazakallahu khairan waxna ko ñu gattal ko ci minute yi di ñew ci bir waxam ci bir waxtan wi wax nañu jigeen ak xam xam loolu ñu koy jëlé ci bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bimu joggé ci khuntu ci gharu hira lam fa jëlé won xam xam la waye bam démé katax bem kam comme niko gay di waxe jigen la waye amul fofu def ko jappale mu dem ci mbayam bu daw wi waraka waraka bi muy waxe tamir xam xam la waxe
lolu deug nañ ko oustaz ke bu wax ko lan lañ mëna jàngé lolu ben ñaar moy jigéenu Gambie so ñëwé ci walu xam xam fasenté biñ ci am bari wu jigéenu Gambie di ñu jàng waye jàngalu ñeñu tamit dañu ñëk ci walu diiné lolu mu ngi commencé den walilahi alhamd mu ngi commencé dem waye bu ñëk ba dañ dan wax né so mu né fatiha nga mun sa yo julé rek fa nga demal sey han oustaz no né na fatiha bi sax du set du ba damay faral di di joxe ben misal mo xamné ben fay jola la wala bo mané ben fay sire waye ba nga def ko jola mère ben mère jola la bo xamné mom suñu julli ni lay julli du beul de jola way nak ci beul la ko waxe ci beul la ko waxe way ben mère jola mom su taxawé di julli pour mu wala né lim la wax né fatiha bi sa du set mom su taxawé day wax né suné allahu akbar day wax né allah ay ikam Allah bihi anima Allah ayyikam Allah bihi anima Allah ayyikam Allahu akbar Allahu akbar ko ben baye jo e ben mari jo ak jola la mo ko dal ben ni xam xam ben ni ñu jang ñu xam sen diir ben ni ñu jang ñu xam sen doxali ñu adina lolu ñu ko jele ci Yenenbi sallallahu alayhi wasallam biñ ko waxe iqra ak bi Khadija jele yenenbi yobbu ko ci waraqatu an-nawfal so ñewé ci jigenu Gambe ci walu english ma gattal ko fi tamit bu ba in 1960s li tax oustaz ke bu lim dal wax ci walu human right ak yiko aju jigen ñi fi nekkon first time ci rew mi gana lañ dañ dem jangi Angleterre ak itam Australia rew yi ci lañ dañ dem jangi waye lan lañ fa dañ dem jangi English bokku na ci jigen yo xamne des supported jangi anglais bu baax jawara amna ben jabaram bo xamne lady augustin la tudon bokku na ci ño xamne ño gëna jox jigen jangu jigen ni ño ko gëna soppo waye boba fekk dara yi ñu fi de boba jamono boba fekk na internet aram school yi taxawu waye daara yi nga xamne allu wala ñuy jange ci guddi yoy ñu fi wax waye tubab bi dafa jël système yi Angleterre bi système yi tubab bi mu indi ko fi ñu jangal jigen ni anglais gis nga ma gattal go jigen ni julit bu ñëk duggu ci anglais ci banjul julit jigéni julit bu ñëk duggu ci english school ñaar lañ woon bay dé ndax té ñun ñu déké ko dé bi duñ dañ jang duñ dañ tuba tuba bi nangoo ñu jang anglais amité banjul bago waye lima bugo wax fi moy tay so xolé jangu angale nim mel ci rew mi ak niñ bugo sopoté jigen mi lolo tax walu diiné dañ dem ba ñu rërël leen fa ñu né leen no is not important ndax té so jangu té angale do mëna dund ma jola benen misal bu gatt ñu jall ndax té ko point la fi amé recently légui légui ni parlement ñi ngeen dibé pour
jigen ñi ñu mëna bari in parliament right now loolu ñu ngi saison yoy mu ngi dox mari waxu mëna jigen bu dem parliament de suñu waxe sharia lu ko dem dir waye ñun ay jurit lañ always li lañu wax ñun ay jurit lañ jigen bu dem parliament de waxu mëna bu dem de mu gas mu mëna téré waye na xamal ne jurit la ben ñaar gis ngeen ñaari jigen yo xamne dañ leen tan ko ñu def leen ay joj ci walu qadi kord loolu tamit gis ngeen ko ci sun mobile ak yoy lima bëgg wax fi moy da ngay gis pexé yi ñuy défar pour genné jigen ci jigo islam fim ko duggal dañ leen ba bëgg genné duggal leen ci leneen lo xamne musuba musibel doko realize mu nek ni limuy def ci yow jigen doko realize la ngay gis rek moy lo saske bu don wax moy women's right ma gatal la fofu tamit lu dem dafa am duko indi in 1945 bi nga xamé né the second world war jeexna women's in europe ak xalé yi day sonon trop bu ko goor yi dañ jé so jigen ni son biñ taxawé la United Nations tuba bi ñu né kon dañ am pour tek ay act yo xamné the whole world dañ ci agri 1992 ñun suñ ta Gambie ci lañ sign dat né jigen ñi dañ leen wara doolel ci anam bu nek lima bëgga gattal fi moy act yoyu xam ngeen in 2010 Gambie ci bir parlement bi dañ defarat women's act pour dole jigen ni lolu moy dox motax ngeen gis ñu bëgga defarat benen act pour ñu dole la jigen ni ci parlement pour ñu dole la jigen ni waxtu dina ñew fi dem leen am waaj oustaz ke mo leen ma dafa am solo de waxtu dina ñew indi Gambie li nekk di dox lu war nga right now mo fi ñu am ci moy jigen yi ñuy upp doole goor yi ci loolu la nekk ko la kenn na xawma su boba da political platform ñan ñoo fay nekk I don't know Allah knows waye xam na ne li ñuy fexé yépp moy jigen su ne bop goor su waxé dina ko hey constitution mo wodi de idée a fait nopil le constitution bi waxul loolu de fi ngay gis sax jigen bo xamne dina ñew jikeram fasé ko mu dem ci corps bi ñu ñew balé lu jigen bi amul wala goor bi ci bopam ñu gënné ko jigen bi nako dem té mom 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 jëm mo ngam évité gaay loolu lañuy fexé because loolu nekk Europe and our governments and so on they sign loolu té mënu lo ci gën our parliaments are lu yalla xam ci ñom doyna li yëpp dama la ko wax pour nga mëna xamné yow mi nekk jigen bi de bum nañ wax dañ ci wara taxaw bu la kenn nax ci walu xel bu la kenn nax ci walu xela sa fa dañ wax ci sax diar ma indi la ben ñu info moy oustaz ke bu ci bir waxam wax nañu al mar'a wal ibada jigen da wara jaamu yalla waye dañ war de so kinne ñun suñ ko xol suñ jigen ni ñun ende gambie di nga xamne jamu yalla dañ ko tege bo what does that mean nit ñu bari bala ñuy mëna jamu yalla ay jigen dañuy dem bañ magge yow nga dem bi nga yafus nga jéxal sa yépp mu jéx nga ne ci ngay xam yalla ci ngay ubi yalla mu ngal do ngay na wa dede warta demé non waye légui nga gis ko xamné guddi ben rak azan munu da jog muna fi lako yalla waye man na jël mobile am bi throughout the night mun ci bisi throughout the night mo ngi bisi ci mobile am bob waye mun ta jog mom jigen mu julli ñaari rak ngir yalla munu ko man ta jog mu jang ben safha ben lera ci alquran munu ko def li yeb day woné né ñun we need lot or more to do.
ki may jéxalé moy jigéen ni ak alal nañ moytu alal nañ moytu lu aju ci alal lima ko bëgg wax moy bu jël adina mu naxla be mu faté lolé yalla be mu faté lolé sa diini ngay gis adina bi nga xamné day jéx Joshuang fi so demé ci bamél légui ni do jël ben yah yah ñu né lan déssane bi yah bi dé mo fi nékkon 60 years ago nga mën ko xamé ci biir yah yi dédé amul kon ñoom nañ démé ñu nit nonu lañuy déhé té fa yalla yalla xamul né da nga xéss da nga ñuul da nga ñol da nga gat yalla lam xam moy liggéey ba jaamu yalla ba dafa wara teggu ci alquran dafa wara teggu ci sunna nabi sallallahu alaihi wasallam de nga wara dundu bu sek nek moy ku alal